أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen bala xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi boole ñu jéggal di fas yéene ñëwaat ak yéen ci sa leçon ñeenteel ci fere ji bi diglante woon ak yéen incha allah mu mel ni am nañ fukki xaraf léegi muy a ba ja da ha wa z ha do ya ñu war a jàll ci fukki beeg benn ba ci fukki beeg ñeent bi incha allah muy ka la ma na ka la ma na ka la ma na ka la ma na ka la ma na